salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi siifar Sunu Sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci vidéo yi ñu doon def ci Python. balaa loolu ñi ngi lay ñaanal tabaski gu neex yàlla nañu yàlla jéggal suñu bàkkaar yëpp nangul ñu suñu julli ak suñuy ñaan. ñi ngi lay ñaan tamit nga abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu ci. commencé woon nañ lii di formation Python bi ba defoon ci yenn vidéo ba xamle woon lan mooy Python, def ci benn introduction lu tax nga war ko utiliser, jël lan mooy variable, jàll ci commande ci dem ci data types type données ba jëloon ci liste. tey dañuy jël lu jëm ci strings. dinañ xam lan mooy strings, nan lañ koy créer ak yenn méthode yoo xam ne dañ ko utiliser pour jëflanteeg moom. dañuy jëm ubbi suñu IDE bi wala nan lañ koy installer ak nan lañ koy ubbee. suñ ko ubbee dañuy indil fi ñuy bindee. bu dee yow xëy na da nga yor bu mel ni même kii bi la rek, benn bi la. léegi lan mooy strings. strings mi ngi ko waxee moom benn data type la, benn type de données la comme ni ñu ko gisee woon, boo xam ne dañ koy utiliser pour représenter yenn texte yi buñ bëggee def lu jëm ci ay texte ak yooyu noonu. xeet bi la ñuy utiliser, dañ koy utiliser lu bëree bëri ndax dañ koy soxla buñ ko bëggee créer ci Python. nag am na nuñ ko mën a créer, imma ñu utiliser géeme yi benn bi comme ñu nekk ni li nekk ci mbind mi jox ci diggante bi comme ni ñu ko waxee woon, wala mu nekk ñaar yëpp, wala mu nekk ñett tamit dañ koy utiliser. donte dañ koy utiliser lu jëm ci yenn commentaire yu yeneen yi, waaye yëpp dañ koy utiliser pour créer xeetu type bii nii wala xeetu données bii nii. buñ ko bëggee créer kon dañuy créer benn variable wala nan lañ koy defee. exemple ñu bind variable bi ñu anglais ko ni comme lii ab texte la, day gis ne mu ngi ci diggante bi. suñ defee entrée, suñ defee def print texte, dangay gis ne bindal na la ko lii ab texte la comme niñ koy gisee ni. buñ ko réyaloon tamit buñ defoon nii tamit texte bind ni lii ab texte la, nga gis ne ci diggante benn bi la nekk, benn géemi waaye nekkul ci ñaari. même buñ defee print variable bi di nga gis ne indil nañu li nga xam ne moom lañ ci dencoon. naka noonu bu ñu utiliser woon ñett bi comme li nga xam ne ñett la, comme leeral, moo xam bii la wala mu nekk ni lii ab leeral la ci ak comme ni nga ko gisee ni. suñ defee entrée, suñ defee def print leeral la bëggoon a def, suñ defee entrée di nga gis ne bindal nañu ko. nga gis ne kon xeet bii nii mooy strings buñ ko waxee moom la ñuy utiliser pour représenter texte yi. strings nii ñu koy tënk ci str rek, mu strings str dañ koy utiliser pour buñ amee ay textes yuñ bëgg a jëflante wala ñuy jël yenn données tamit dañ koy utiliser ci ki nga xamante ne mooy utiliser programme bi. nga gis ne ñu koy utiliser, mën nañoo utiliser buñ ko bëggee créer, imma ñu utiliser ko ci benn ni wala ñu utiliser ñaari, moom lañ ëpp leen utiliser. bu dee ñett yi dama nañ ko utiliser, waaye am na leen lu ko tax a jug moom it. nga gis ne bu ñu defoon créer benn variable tudde ko texte ba léegi, def ni entrée, soo defee print texte, da nga gis ne indiwul dara. lu tax? texte fii amul dara. nga gis ne buñ ko créer am ay textes yu bokkul, mën nañoo def lu ñuy wax concatenation yaakaar na concatenation
mën nañ ko utiliser karna ni lañ koy bindee mën nañ ko utiliser pour boole lu ëpp benn texte comme mën nañoo am comme ni ñu ko doon gisee ci calculer mun amoon fii A def 1 def B def 5 bu ñu defee print A plus B dañuy gis di koy boole ñoom ñaar waaye fii nii ñooy gis opération yi muy def ci biir naka noonu bu ñu amoon comme ñu def string 1 formation bi mi ngi comme nii rek entrée amat string 2 comme mën nañoo def print str1 def plus str2 loolu mën nañ ko def tëj kii bi suñ defee entrée dañuy gis ne booleel nañu texte bi xam fii dañoo def fii benn espace fii def fii benn espace moo tax mu kii ko fii nii nga gis ne booleel nañu ko xamante ne mënoon nañ koo dugal ci benn variable tudde ko ni exemple suñ defee print ba léegi str3 même kii bi la ñuy indilaat mën nañ ko utiliser tamit ci yoon wu gën a avancé comme mën nañoo def exemple print str1 comme ni mu mel ni def plus lii lu ma ci dolli la def plus ak ni indiwaat str2 yaakaar naa idée bi egsi na suñ defee entrée dañuy gis ne diñ dencoon ci variable str1 bi moo nekk ni li ma ci dolli li gis ne li nga utiliser pour def ko ci utiliser plus bi indi ko fii nii boog indi str2 bi nga xam ne mën nañ ko utiliser pour dolli ay texte wala dolli yeneen yoo xam ne bokkuñu ci moom waaye pour utiliser plus bi mën nañoo def li ñu wax boole texte yi def ko mu nekk benn moo xam ay texte la moo xam ay paragraphe la wala yeneen yoo xamante ne bokkuñu waaye ñoom ñëpp ay kii lan type yi comme string la ñu jël ko boole ko def ko mu nekk benn naka noonu tamit buñ koy utiliser jàppi ko comme texte rek exemple su ma amoon bi naa ko copier su ma defee woon str ni 5 ngay gis ne su ma ñëwoon fii soxla comme def benn lii nekk ci ligne boppam ngi jóge lii nekk ci ligne boppam moom it am na leneen lu ñu utiliser lu ñuy wax new line pour mën a créer benn ligne nga xamante ne ci diggante bi lañ koy def rek suñ defee entrée mu créer nañu benn ligne comme bu ñu defoon nii suñ defoon print str5 ngay gis ne mën ñoo créer ligne fii nii waaye defuñu yóbbu ko ci ñaari ligne exemple waaye comme bu ñu defoon fii nii xool def ni bu ñu bëggee créer lii moom la ñuy utiliser /n xool ko bu baax xam te moom la ñuy utiliser pour mu créer ñu wax nañu ne boo ñëwee ba ci diggante bi fii kat créer ñu benn ligne bu bees xoolal boo ko defee ngay gis ne lii yóbbul na la ko ci ligne am lii tamit yóbbul na la ko ci ligne am imaginez tamit bind nañ lii ba pare comme am na créé nañ benn variable boo xam ne type données bi fi nekk string la comme nii nii naa ko tuddee juum nii comme fan la foog dama def ñaari benn la nga gis ne comme formation bi mii nga jugee nga gis ne bind nañ ko dafa juum ñu bëgg ko changer
mën nañoo utiliser loo xam ne moo ñuy may ñu changer ko. Comme exemple mën nañoo def juum mooy string bi mooy jëlal li nekk fi fépp li xamante ne jël na ko nga ne ko replace mooy remplacer lan lii nii remplacer ma ko nga lan laa koy remplacer nga ne ko remplacer ma ko si lii muy waaj ñëw ngi suñ defee entrée nga gis ne corrigé na ko. bu boobaa mën nañ ko denc ci beneen variable bu bees. formation bi mi ngi xamante ne fii mi nga la mën defoon print juum denc ñu ko fi mu toll nii bu ñu defoon print juum nga gis ne mi nga lay bind fii nii. waaye bu ñu utiliser méthode bi replace mooy remplacer ma lii kat mooy li nekk fii nii remplacer ma ko lii nii jëlal lii nga def ko ci place su kii nii mën nañ ko utiliser comme ni nga ko gisee nii. mën nañoo def print ab ngay gis ne corrigé nañ ko. xamante ne yii dafa am solo ndax ak fu ñu koy utiliser xëy na nga soxla dara keneen ñoo dugal leneen da nga soxla yu mel ni moo xam da ngay corriger yenn yi wala di nga bëgg a xool mu changer la yenn yi wala yeneen ak yeneen. ba léegi bu doon dañoo bind lii nii compile variable bi formation bi mi ngi jógee sunu sécurité exemple ñu bëgg xam ba xam lii kat mi ngi ci biir variable bi wala déet ndax mën nañoo xam mi ngi ci wala nekku ci. waaw mën nañ koo xam nan la ñuy defee mën ngaa utiliser exemple nii pour confirmer moo xam na nga ko dugal ci kii wala déet benn variable comme exemple mu ne ko print ndax sunu security in Python ndax sunu security mi ngi ci Python mooy liñ denc fi ndax mi ngi ci mun la true mooy waaw leeraloon nañ ko yaakaar na false mooy déet mu ne la waaw mi ngi ci. exemple suñ defoon ñii nii ndax mi ngi ci te nga gis ne dina la nekku ci xamante ne xëy na ñoo am luñ bëgg confirmer ba xam mi ngi ci wala déet bu ci nekkee ñu def ci yeneen opération mën na utiliser comme genre bi pour vérifier ba xam li ñuy wër wala liñ soxla mi ngi ci li nga xam ne moom la waaj dugal wala bu ñu amoon texte bu gudd bëgg a xam ba xam baat nangam moo ngi ci ressource ko si biir mën nañ koo utiliser. yeneen yi nga xam ne mën nañ ko cee def bëri na comme exemple liste lañ njëkkoon a gis liste mën nañoo utiliser dara comme genre bii nii mu soppali ñu ko yóbbu ñu ko liste comme bu ñu amee lu mel ne type bii ni strings mu type données bi ni bëgg mu yóbbu ñu ko kat lu jëm si wàllu liste bi nga xam ne gisoon nañ ko ci vidéo bi jàll mën naa nekk pour def si yenn opération yi wala déet. exemple bu ñu defoon Python bëgg a def append du dem ndax danaa la xoolal lii kat string la nekk. léegi bu ñu ko bëggoon a yóbbu lu mel ne liste ndax lu ne ak fan koy utiliser xëy na nga toll foo xam ne da nga koy soxla nan ngay def bu boobaa mën nañoo utiliser lu ñuy wax split méthode boobu noonu mën nañ ko utiliser bu boobaa Python split mu firi tàqale wala xar wala ñu noonu comme lii ñu tàqale ñu ko yóbbu ñu ko ci liste comme mën naa nekk ni suñ defee entrée xoolal yóbbu ñu ko li ñu wax ci liste bi xamante ne mën nañ koo tuddee ni teg liste comme ay variable yan laa yore rek bu ñu defee print dangay gis ne yóbbu nañu ko ci li ñuy wax liste xoolal bu ñu defoon ni
def append exemple dañ ko print te gis ne buñ doolee point bii ni indi nañu ko si nga gis ne moom it lu am solo la nga gis ne kon am nañ fii ñaar exemple am nañ liste bi xoolal fii nii am nañ tamit py1 muy string kan na noonu la tuddooti ma indi ñaar yëpp ñu def ci benn leeral comme bu ñu utiliser woon leen yaakaar utiliser woon nañ ko ci bi jàll pour xool ñaata nekk fii nii bu defoon leen wàññil ma leen xam guddaay bi comme def te liste dangay gis naan 7 1 2 3 4 5 6 7 éléments yi nekk ci biir moom la wàññi waaye bu ñu defoon leen ci texte wala string bu ñu defee entrée dinaan 37 nga gis ne moom kat day calculer araf yi 1 2 3 4 5 boo ko wàññee bi kii 37 lay nekk xam te par benn da koy calculer fii nga gis ne éléments yi nga xam ne moom lay calculer commencé index 0 ba fi mu yem moom la lay calculer nga xam ne boo ko utiliser comme length pour xam guddaay bi nga utiliser ko strings ak nga utiliser ko ci liste xaw na wuute. beneen mooy gisoon nañ su ma juumul li jëm ci wàllu slicing mooy comme index bi comme buñ defoon lu mel ne buñ ko pratiquer woon ci lu mel ne T-list bi comme mu indi ñu comme formation ni exemple comme buñ bëggee indi kii gisoon nañ ko bi weesu même kii bi tamit mën nga koo utiliser ak string bi comme moo jëloon py1 man ngaa def nii ba 1 2 3 4 5 6 comme 9 dangay gis ne indil na la lii nii ko gis ne même kii bi tamit mën nga ko utiliser pour def slicing bu bokkut ak yooyu am na yeneen i méthodes yoo xam ne mën nañ koo utiliser dañ yemale fi vidéo bi méthodes yi dañ koy utiliser lu bari bu am solo la tamit ñu utiliser ko ci beneen vidéo bi di ñëw